jaaraama Seex Ahmed Tijaan ndax dafa jaaxle ñàkk xam luy responsabilité ci la yem du ko jar yow koy boo ko dee def ngir plaisir te mu wóor la ne bakkaar ngay def boo ko nag sa affaire la waaye ngir doye di nag dafa mel na mooy indi ba indi jël drogue situation bu am nga am nasax gu doy na mënuloo ko not nga naxe sa bopp drogue bu ko góor du ko def góor pin du ko def ndax góor situation bu mu mënul not drogue du ko mën a not ndax góor a ëpp doole drogue du moroom ndax drogue xànc la te moom leneen la góor leneen la bu ñu war a yenuloo adduna nga yenu ñu yenuloo la asamaan nga yenu njàqare sax nga lakk ñax ju ko jël ji foo ñëw doo dem ba tax xam sa bopp da ngay dimbali nit waaw nit ëpp doole yi moo jàppandu yëpp moo nit ëpp doole nit yi moo jàppandu moo nit ëpp doole ma leen ëpp doole benn mbokk dafa ñëw ni ma sama yen bi dafa ëpp ma ne ko ku la ko yen mu ne ma sama bopp ma ne ko yenni ko ku jeex sax ku jeex yaa ko yar sa bopp attanatuloo ko yenni ko waaw boo ko taal mel nu ñax du ko def ba daana kon nag mag ñi ndaw ñi la ñu yaakaar ndaw ñi itam mag ñi la ñu yaakaar njaboot yi itam kilifa yi la ñu yaakaar kilifa yi itam yàlla la ñu yaakaar yàlla itam moo jaboote nag te mën na xam na attan na waaw mu mel na noonu rek lay xaw demee